الحمد لله الذي أنزل إلينا أجمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an. tabarakallahu tey ñu andil leen suratul Ma'aarij mu di suratu sa'ala saa'ilun bi adabin waaqi'. mu mel ni ñaari tur yooyu la am, suratul Ma'aarij ak suratu sa'ala saa'il. saar wi nag makkiyatun mu ngi wàcce màkk. ijma'an boroom xam-xam yëpp dëppoo nanu ci ne makkiyatun la ijma'an. ñeen fukki aaya la ak ñeent di 44 aaya. borom bi nag subhanahu wa taala di ñu wax ci saar wi di ñu xabaar wala boog mu di ak ñaan goo xam ne ab yéeféere ko ñaanoon, mu di mbugal mu muy ñaan di ko gaat nga mu wàcc ci kawam. tabarakallahu mu mel ni borom bi subhanahu wa taala baada audu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim saala saailun biadabin waaqi' lilkafirina laysa lahu daafic min allahi di lmacaarij tacruju almalaikatu warruuxu ilayhi fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu bacidan wa nareehu qariba. borom bi subhanahu wa taala di ñu wax ci saar mi ne am na jëmm ju nga xam ne gaawtu na di laaj mbugal moo xam ne bu yegsee ci moom du baax, te daanaka mbugal moomu yegsi na ci moom, ndax ata amrullahi fala tastacjiluhu afa bi cadaabina yastacjiluun. mu mel ni jëmm jooju nag mooy Nadr bnu alxaaris min bani abdiddaar. ku ñoo wax Nadr bnu alxaaris mu ngi bokk ci bani abdiddaar, ci famille boobu la bokk. xaytu qaala inkaaran wa istihdaa'an, bi mu waxee ngirug weddi akuk moke ak di ñaawal di saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allahumma in kaana huwa alxaqu min cindik fa amtir calayna xijaaratan min alsamaai aw itinaa bi cadaabin alim. mu ne yàlla, man Nadr bnu alxaaris mii maa ngi ñaan su fekkee ne Muhammad mii moo nekk ci dëgg te yaa ko yónni, maa ngi lay ñaan nga taw ci suñu kaw ay xeer yu jóge ci kaw asamaan si, wala nga wàccee mbugal ci suñu kaw. ngir dayoog weddi gu mu weddi yonent bi ak reewande goo xam ne am na ko digganteem ak yonent bi ak mbañee la ko kañaan. mu mel ni jamono dana dem ba nit ñi seen xol yàqoo noonu, nga xam ne da ngay gis dëgg sax xam ne lii muy dëgg, waaye bañ nit ki mooy tax doo tënku ca dëggu ga.
waaw bañ nit ki racisme dana koy indi, bañee la kañaan dana koy indi. waaw nga gis koo xam ne ana man daal xam naa ne kii li muy woote dëgg la, waaye li mu doon tukulóor a tax, wala li mu doon séeréer, wala li mu doon joolaa, racisme daal di taxaw. tabarakallahu. loolu nag ci wàll yëpp la, ci wàll yëpp la. bañ nit ki dana tax nga bañ dëgg gi mu àndal, te nit kenn du ko bañ, la ngay bañ mooy jikkoom. nit ñëpp a yem fa ci kanamu yàlla. annaasu sawaasiyatun ka asnaanil musht. nit ñëpp dañoo yem ni ba ñi peñe yemoo, kenn gënul kenn lu dul ci ak ragal yàlla. mu mel ni Nadr ibnul Xaaris mi dafa bañoon yonent bi nag bañeel goo xam ne nee na doonte yonent bi yàllaa ko yónni ci dëgg, nee na yow yàlla na nga taw ci sama kaw ay xeer moo ma gënal may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw gis nga mbiru politique bi ci suñu réew sax noonu la tëddee. tabarakallahu. da nga gis ne diw mii kat liggéeykat la, defar na réew mi ba mu baax, waaye parparloo dana tax doo gis daraam. waaw tabarakallahu. parparloo dana tax doo gis daraam. waaw tabarakallahu. waaw da nga koy topp ba ci biir kër yeeg yëpp. da nga gis nit koo xam ne li baax ci kër gi yëpp moo ko def, waaye bañ ko dana tax doo ko tudd, doo ko wax. loolu nag baaxul. nit boo gisee dëgg ne dëgg ngi nii, donte ci sa noon la jóge. waaw soo gisee ay fen la, donte ci sa soppe la jóge. loolu moo jaadu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan, wala boog mag ñu baax ñi daan nañu ñaan ne allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. yàlla nga ñu won dëgg te may ñu njàmbaar ak xol bu rafet buñ ca tënkoo nangu ko ak ci kum mën a jóge. yàlla nga ñu won ay neen, wan ñu ay fen ba ñu xam ne lii ay fen la, nga may ñu xol ak njàmbaar gu tax ñu dummoo yu fen yooyu wan ko gannaaw, doonte sax fen ya ci suñu soppi la jóge. waaw tabarakallahu. ndax bari na ku tënku ciy fen nekk ca te sopp ko yar fen yaa tax. bari na ko bañ dëgg wan ko gannaaw fekk ka yor dëgg ga moo la neexul. loolu nag musiba la, te moo dal Nadr ibnul Xaaris mi. moo tax Muawiyatu bnu Abi Sufyaan daje woon nag benn waay bu bokk ci giir Saba. xam nga giir Saba seen buur ba jigéen la woon, muy Balqiis. waaw moom moo daje woon nag Suleymaan ci jamono, daal di gëm Suleymaan mujj ko jël soxna. waaw moo doon soxna Suleymaan. léegi nag Muawiya daje ku bokk ci giir Saba, mu koy tooñ ne ko yéen day gisuma ñu leen gën a ñàkk fayda, yéen amu leen ku leen di yilif lu dul jigéen, yéen rek laa mës a gis seen buur nekkub jigéen. waa ji ne ko yéen arab yi yéen a ñu gën a ñàkk fayda. waaw mu ne ko waa Makka ñu gën a ñàkk fayda. mu ne ko lu tax? mu ne ko ku dëggoo ne yonent bi yàlla yónni ko, mu nekk ci seen biir di wax dëgg. waaw ngeen taxaw ne ko dégg nga sa dëgg gi doonte ci yàlla la jóge, ñu ngi ñaan yàlla moomu taw ay xeer ci suñu kaw. allahuma in kaana huwa alxaqu min indik fa amtir alayna xijaratan min alsama. loolu nu ngeen ko mën a waxe? yéen a dof. yéen kay da ngeen waroon a wax ne yàlla su fekkee ne Muhammad mi yaa ko yónni, dégg nga mu yore ak dëgg di ñu ko indil, yàlla nga wëlbati suñu xol ñu gëm ko te dëggal ko. ne loolu moo doon wax ji. waaw Muawiya nee na ba waa ji waxee lii nag dama wedam, amatuma lu ma wax. waaw moo tax mu ne ko in kaana hada huwa alxaqu min indik fa amtir alayna xijaratan min alsama. mu ne loolu kenn du ko wax. waaw mu ne lu tax waxuñu in kaana hada huwa alxaqu min indik fahdina lah. waaw kon ihdina siraat almustaqim leen waroon a wax. waaw wante nag kañaan
ak soxor ak mbañeel nee na moo tax ñu ne yàlla doonte Muhammad ci dëgg la ne yàlla na nga taw ay xeer ci suñu kaw moo tax Nadr ibnul Xaaris moomu ñaan googu mu ñaanoon moom la yàlla di nettali fii ne sa'ala saa'ilun bi adabin waaqi am na ku ñaan dégg nga mbugal dal ci kawam kooku kan la moo di Nadr ibnul Xaaris mbugalu àdduna nag dal na ci kawam mbugalu àllaaxira dal na ci kawam mbugalu àdduna bi dal ci kawam moo di tabaarakallahu xare badr waaw fa huwa adabu yawmi badrin ci xare badr la yàlla wàccee mbugal ci kawam ndax dañu ko caa jàpp prisonnier dégg nga takk ñaari loxo ye jiital ko jëm Madinatul Munawwara ca yoon wa nag la ko Ali ibn Abi Talib rayee waaw qutila yawma idin sabran huwa wa Uqbatu bnu al-Mu'ayt ñaar ñii la Seydina Ali ibn Abi Talib ray dañ leen a jàppoon prisonnier tabarakallahu ci xare Badr takk seen ñaari loxo ak seen ñaari tànk dagg seen baat ya waaw képp koo xam ne dañ la rey fekk ñu ngi la jàpp ci xare moom la ñuy wax ne qutila sabran humiliation boobu nag ñu ko def mooy mbugal mi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci kawam gannaaw si gi nag yonent bi dafa tere ku rey prisonnier waaye ñi moom dañ leen rey ngir seenu mbon waaw ndax Nadr ibnul Xaaris ci xare Badr moo yoroon drapeau yéeféer yi bañoon yonent bi lool waaw moo doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa alquran ji mooy asatirul awwalin léebi mag ñu njëkk ña rek la waaw moo taxoon mu dem nag tabarakallahu ci iranien yi jënd fa ay léeb indi ko Makka waaw ne leen nag yonent bi dàqumaa léeb waaw bu léebee ca dégg nga asxaabul kaafi man tam ma indil leen yeneeni léeb waaw bu léebee ca tabarakallahu asamaan yi wax ci ay mbir man itam ma indi samay léeb bu léebee ca aadama ma indi samay léeb waaw tabarakallahu moo tax yàqkat bu mag la woon moom Nadr ibnul Xaaris mbugalum àllaaxira mi nag mooy ëllëg yawmal xiyaam moo tax boo dee gaat nga di ñaan rek ñaanal lu baax boo dee gaat nga di ñaanal lu baax nit ñi nag daañu toll foo xam ne seeni xol danay añi ci mbañeel ak parparlo ba léeg-léeg nga gis nit ñaan musiba woo xamante ni bu yegsee du baax ci moom am nañu ne déedéet sa'ala saa'ilun bi adabin waaqi' lil kaafiriina laysa lahu daafi' wàccul ci Nadr ibnul Xaaris mu ngi wàcc ci ko ñoo wax dégg nga tabarakallahu Xaaris ibnu Nu'maan ci moom la wàcc ndax Xaaris ibnu Nu'maan dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax benn kaddu ci Seydina Ali ibn Abi Talib ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu waaw ci Xadiru Xum waaw ci Xadiru Xum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ca ajam ga waaw di ñibbi Madinatul Munawwara ba ñu àggee ca Xadiru Xum waaw mu dégg kàddu ya nga xam ne ñenn tam koy wax ci Seydina Ali ibn Abi Talib tey jaaduwul mu ne képp koo xam ne kilifaam la na xam ne Ali ibn Abi Talib kilifaam la waaw kon nag képp ku manqué respect Ali ibn Abi Talib man la manqué respect képp ku nanguwul Ali yilif la dootuma sa kilifa man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu bu mu déggee kàddu ba mu war gëléemam moom Xaaris ibnu Nu'maan daa di ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy wax ne ko yaa Muhammad dégg nga mu ne ko yow Muhammad yaa ñu digal ñu seede ne amul benn buur bu dul yàlla te yàlla la yónni ñu nangu ko seedeel la ko yaa ñu digal ñu aji Makka aj nañoo ak yow ànd ak yow ñu ngi nii jóge ci aj ga yaa ñu digal ñu woor nanu weeru koor at mu ne ñu ngi woor
waaw tey nag nga bëgg ñoo gëmloo sa cousin bi di Ali ibn Abi Talib sa doomu mbokk mi moom nga ñu bëgg a gëmloo ni ñu la gëme ndax lii nga wax ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu ndax lii sa xalaatu bopp la wala ci yàlla la jóge yonent bi ne ko walladi laa ilaha illa huwa wa ma huwa illa min allahi taala mu ne ko giñ naa ci buur bi nga xam ne amul kenn ku dul moom te mooy yàlla wallahi lii ma wax ci yàlla la jóge yàlla ma ko waxloo au lieu que mu nangu li yonent bi wax gannaaw ba mu giñee te feddli kàddoom ga fatawalla alxaarisu wa huwa yaquul allahuma in kaana maa yaquulu muhammadun xaqa fa amtir alayna xijaratan min alsama mu ne yàlla bu fekkee yonent bi lii mu wax ci aliyun dëgg la kon day yàlla nga taw ci suñu kaw dégg nga xeer yu jóge ci kaw asamaan fa wallahi ma wasala ila naaqatihi xatta ramahu allahu taala bi xajar fa waqaa ala dimaagihi fa xaraja min dubrihi fa qatalahu waaw neeneen ba mu waxee ñaan gi ne yàlla bu fekkee yonent bi lii mu wax dëgg la mu ngi noonu nee na seen laaju réewande yooyu waaw innahum yarawnahu ba'idan innahum ay ahlu makka yéen waa makka wala ñoom waa makka yarawnahu dañoo gis ne mbugal ma di aji tabbi bi azabin waaqi mbugal moomu de ñoom dañoo jortu ci seen xel ne ba'idan mënta ne waaw yastabidunahu bi tariqi l ihala bi maani ñoom dañ ne mënta ne mbugal mii di wax daal mënul ne ëllëg yàlla du duma kenn yàlla du mbugal kenn moo tax ñu daan wax naan a ida mitna wa kunna turaban wa idaman a inna la mabuusun moo tax ñu daan wax naan man yuxyi al idama wa hiya ramim kan mooy dundal yax yu fënax yii ku ko mën a dekkal ay comme yàlla mën na lépp dara jombul ci moom moo tax yàlla ne wa naraahu ay naalamuhu xam na nun bis ba ne qariban luy am la la maxaalata waaw nee na sikk nekku ci nekkul lu jombe waaw mu ngoog moo tax mu ne wal bacidu yaxtamilu an yuraada bihi bucdu zaman waaw tabarakallahu moo tax ñoom daal dañoo jàpp ne yarawnahu bacidan ne daal àdduna daal maanaam mbugal mi balaa ñëw dana sori lool de aw bu'dul imkaan wala sax mënul ne wa kadalika alqurbu yaxtamilu an yuraada bihi qurbu zaman dégg nga jegeñ nga itam lañu ca nam mooy jegeñ jeñu yàlla ne daanaka jamonoom yegsi na ata amrullahi wala tastacjiluhu ndax kullu aatin qarib wa li anna saacata qad dégg nga qad qarubat wa qurbul imkaani li qudratillahi alayhi waaw wala jegeñu lu mën a ne la ndax yàlla tabaarakallahu dara jomb ko lu mu bëgg a nekkal mu ne mu ngi noonu kon innahum ñoom kat yarawnahu dañoo gis dégg nga ne mbugal mi bacidan dafa sori ba sax daa mel ni mënul ne wa nareehu ñun yàlla ñu gis ne jege na te xam ne ne mën naa ne te luy nekk la itam mu lay wax nag kañ la mbugal mi di tàbbi ci seen kaw yàlla ne bis ba nga xam ne asamaan sii leen tiim dafay mel ni dëwlin ju xëm waaw dëwlin ju xëm waaw dëwlin joo xam ne rafetul dara waaw dañ ko togg ba mu xëm wala boo ruyitu xaalis argent bu ñu
ruyal noonu la asamaan si di mel waaw moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ne bis bii nga xam ne yéen a ngi koy ñaan bis la boo xam ne daanaka yegsi na waaw waaw moo tax borom bi ne yow ma bis la ba nga xamante ni te kuunu dana ci nekk asamaawu asamaan si kël muhli mel ni dawlin ju xëm kël muhli mel ni argent bu ñu ruyal xaalis bu ñu ruyal noonu la asamaan si di mel nga xam ne changement pur ay am ci asamaan si na ngeen ko doon séene xam nga ñun sax gisuñu asamaan waaw waaye rek bu asamaan soppi ko waa duna daañu xam ne soppeeku na waaw nee na wattakuunu te dana nekk ca bis boobu aljibaalu montagne yi kal ihni mel ni dégg nga leen bu ñu cuub waaw leen bu ñu cuub xam nga montagne yi xëy na fii Sénégal moom amuñu montagne waaw boo demee itam ci yenn dëkk yi am na nuy montagne mais montagne yi amuñu couleur mais am na montagne yoo xam ne dafa am ay couleur am na couleur bu bleu bu jaune bu verte bu violet yëpp a ngi ci montagne yooyu nag bu àdduna tukkee tabarakallahu dañuy mokk ba bu ca ngelaw jaaree da ngay gis ne dafay mel ni leen gu ñu cuub ndax couleur yu bari ya kon yàllaa ngi melal melokaanu bis bi nga xam ne ci la mbugal mi di wàcc ci seen kaw te ñoom ñuy ñaan mbugal mi gaaw ñëw ay bu ñu xamoon li ñuy ñaan bu yegsee waaw musiba boobu bu yegsee ci seen kaw yàlla nee na bu yegsee ci seen kaw wala yasalu dootul tala laaj xamimun ab xarit xamiman xaritam déedéet kenn du tal kenn kullu mri'in yawma idin li kulli mri'in yawma idin sha'nun yughnihi wala yasalu xamimun xamima kon ndax jar naa laaj ndax jar naa ñaan kon lu ngeen di gaawantu afa bi azabina yastaajilu lu ngeen di gaawantu yastaajiluunaka bil adaabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin kon lu ngeen di gaawantu mu mel ni yawma takunu samaau kal muhli jële nañ ci ibnu mas'udin radiallahu anhu mu ne kal fiddati almudaaba fi talawuniha mu ne mu mel ni xaalis bu ñu ruyal dégg nga ci couleuram boobu lay yor argent bu ñu ruyal wala aw kal qitraani wala asamaan si day mel ni godron nga tubaab amul baatu godron da ko sàcc ci arab qitraan mu ne godron aw kal qitraani wala sax asamaan si day mel ni godron ñuul kukk fii sawaadi fii dégg nga dégg nga ca ñuul ga waaw wa takunul jibaalu nag kal ihni al ihnu fi lugati as-suuf mutlaqan al ihnu foo ko dégg rek leen lay firi moo tax mu ne mën na nekk nag leen yufiidu kawnuhu ahmar leen gu xonq wa qiila dégg nga masbuuxan mën na nekk itam leen gu ñu suub waaw masbuuxan alwaanan moom la yàlla di wax ne kal ihnil manfuush moom lay wax itam ba tey fa kaanat wardatan kaddihaan waaw
yaani takunu ljibaalu ka suufi lmasbuux alwaanan maanaam montagne yi dañuy mujj mel ni leen gu ñu cuub ay couleur yi couleur cuub gu ñuul cuub gu verte cuub gu jaune waaw li ixtilaafi alwaani aljibaali waaw moom la yàlla di wax ne minha jududun biidun wa xumur wa garabibu suud tabarakallahu boo duggee ci internet bi waaw daañu la woon ay dëkk yoo xam ne seeni montagne dafa ami couleur mu ne kon nag borom bi mu ngi leeral ne bis bi dana metti metti goo xam ne nee na xarit du ca tal xaritam wala yasalu xamimun xamima ay laa yasaluhu an axwaalihi wala yukallimuhu maanaam xarit du fa laaj xarit dara du jàmba santeeg moom ci nuyoo waaw xam nga jàmba sante fii ci nuyoo fii leen ko talee ci àdduna de waaw naka mbokk ya mbaa ñëpp a ngi ci jàmm ana diw fii rek nga ko tale wala yukallimuhu du ñeme sax wax ak moom libtidaai kullin minhum bima yushxiluhu an dalik ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ci fitna boo xam ne taluloo sa moroom waaw léeg-léeg sax nga gis ko ci tribunaux yi wala nga gis ko ci police yi waaw ñu bari ñaare ñoo xam ne musiba leen yóbbu tribunal wala police waaw wala sax am na ci ñoo xam ne yenn barab ya buñ ca dajee kenn du tudd sa morom lu ñu xamante kenn ku ne yaa ngi ci sa mbiri bopp moo tax wala yasalu xamimun xamima daañu jàng itam wala yusalu ñaar yëpp daañu ko jàng ñu ne waaw ndax dañ dul gisante ñu ne aha kay yubassarunahum nee na daañu leen wanante kenn ku ne daañu la wan sa morom wante nag boo ko ne jàkk da nga gis ne la mu ne xam nga ko yow itam li nga ne xam nga ko moo tax kenn ku ne rek da ngay tal sa bopp waaw segam yonent yee tal seen bopp ci bis ba waaw nafsi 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 aadama leen njëkk a dem di xettaliku ci moom yastaghithuuna bi aadama mu ne leen nafsi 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 waaw su fekkee nag góoru yàlla yooyu nga xam ne ñooy tànneef yi ñoo gën ci li yàlla bind su fekkee ca bis boobu ñoo tal seen bopp kon bis boobu ñuy ñaan di ko gàtt nga xamuñu danger ba nekk ca bis ba yubassarunahum yàlla nee na danaa leen wanale kenn ku ne da nga gis sa baay gis sa ndey gis say doom gis say frère gis say sëriñ xatta say yonent sax da nga leen gis waaye duñ la tal yubassarunahum daañu leen wanale kenn ku ne ne jàkk sa moroom wala yasalu xamimun xamima ñaari xarit yooyu la yàlla wax ne kenn ku ne da nga gis sa moroom waaw dégg nga de ay yabsurul dégg nga nee na kenn ku ne dana gis sa moroom waaye nag dégg nga kenn ku ne du tal moroomam soo demee ci ruuxul bayaan wax na ne wa laysa fi lqiyaamati maxluqun illa huwa dégg nga nasbu ayni saaxibihi nee na fa yabsuru arrajulu abaahu wa axaahu wa aqribaahu wa ashiratahu walakin laa yasaluhu wala yukallimuhu waaw boo demee ci ruuxul bayaan nee na yowmal xiyaam nee na ñépp ay gisante da nga gis sa baay gis sa frère gis say mbokki jege ñaale gis itam sa famille ñépp waaye kenn du laaj kenn waaw doo laaj kenn lu tax doo ko laaj li ishtighalihi bima huwa fihi
ibnu abbas nee na yataarafuuna saatan summa yatanakaroon nee na yàlla dana leen may sax ñu jàmm sante waxtu woo xamante ni daañu jàmm sante xamante bu baax, mais benn 1 heure de temps rek leen leen di may. su ko defee 1 heure de temps yooyu bu weesoo rek nag ci la musiba ma di wàccee nag, ñu gis sanjum yàlla ma, gis merum buur bi tabarakallahu, kenn talatul sa morom. yataarafuna saa summa yatanakaroon. nee na foofa nag nga xam ne fa la alfadaul akbar di commencé, nga xam ne yonent yi sax taluñu seeni xeet ku dul seydina muhammad. yàlla nee na yawaddul mujrimu law yaftadi, dégg nga, min adabi yawma idin bi banihi. waaw am na ñuy jàng min adabi yawma idin, am ñuy jàng itam min adabi yawmi idin bi kasril miimi aw bi fatxiha. nee na bis boobu yawaddu dana ca ngéeju al mujrimu saay-saay. waaw nee na saay-saay day dana ca ngéeju law yaftadi, aka neexoon mu mën a dégg nga jote bi banihi ci ay doomam, mu joxe ko min adabi yawma izin ngir mucc ci mbugalu bis boobul ngeen di laaj. saala saailun bi adabin waqi, mbugal moomu ngeen di laaj di ko ñaan pour mu gaaw yegsi. mbugal moomu de saa bu yegsee nee na ab saay-saay day dana ngéeju joxe ay doomam pour mën a mucc ci bis boobule. xam nga fii ci àdduna rek da ngay dégg ñu ne jàpp nañu diw mu joxe caution, jàpp nañu diw mu joxe caution. waaw am ñuñ koy nangul, am ñuñ koy bañal. waaw tabarakallahu, Farba Ngom joxe na caution ñu bañ. waaw Tahirou Sarr defe naa joxe na moom itam ñu bañ, am na ñuñ ko bañal, am ñuñ ko nangul. tabarakallahu, fii nag àdduna la ak maandu amu fi, waaye àllaaxira maandoo fay dox. waaw fii ci àdduna maandu amu fi, waaye àllaaxira maandoo fay am. moo tax yuzanu lahu bil iftidaai fa yuqaddimu awlaadahu fidyatan maa anna awlaadahu faladatu kabidihi fi dunia. yowmal xiyaam yàlla nee na bis bii ngeen di ñaan mu yegsi, bis bii ngeen di yàkkamti mu yegsi, ey bu ngeen xamoon la ca ne, bis la boo xam ne nee na saay-saay waxul ku baax de, yawaddul mujrimu la wax. waaye waxul yawaddul mu'minu, déedéet, yawaddul mujrimu la wax. nee na ku gëm yàlla du joxe ay doomam ca bis ba. waaw rawatina boo dee ab tiijaan boo xam ne tabarakallahu nangul nen la sa tiijaan, yow sëve nga say doom, sëve nga sa jabar, sëve nga sa ñaari waajur, bokkoo ca. waaw moo tax déglul alquran li mu wax, nee na ab saay-saay bi nga xam ne criminel la, def katu bàkkaar la, bokk na ca buur bu ñu joxum réew muy foye bakkanu doomu aadama yi, di tëj nu mu leen neexee, di mbugal nu mu leen neexee, di tooñ. ñooñu ay mujrimoon lañu, defkatu crime lañu. reykatu nit bi, agresseur bi, defkatu crime la. waaw yàlla nee na ñooñu nag ëllëg yowmal xiyaam bu ñu taxawee gis mbugal mi, gis musiba bi ci seen kanam, daañu leen laaj ne leen ndax am ngeen lu ngeen mën a joxe pour mucc. mel ni dañ leen di seetlu. yuzanu lahum bil iftidaai, yuzanu lahum bil iftidaai, dañ leen di, dafa mel ni malaaka yi dañ leen di ñaawal ne leen waaw yéen mën ngeen a joxe caution, mën ngeen joxe caution pour mën a mucc ci mbugal mi. ñu ne waaw
la ñuy njëkk a wax mooy la gënoon a cher ci àdduna ci ñoom muy seen doom, seeni njaboot dañuy njëkk a tegal yàlla ne ko samay doom a ngi nii, taaw bi ba ci caat mi, jëlal ñépp dugal biir safara ma mucc. waaw moom la yàlla wax ne yawaddu dana ngéeju al mujrimu saay-saay ba, al mujrimu criminel ba, dégg nga al mujrimu yéeféer ba, law yaftadi yaani an yaftadi, yawaddu al mujrimu waaw al iftidaa moo tax law bi bi maana an la, waaw an masdariya la. maanaam dana ngéeju jote bi banihi ci njabootam ay doomam, lu mu leen di jote min azabi yawma izin wala min azabi yawmi izin, ci mbugalu boobule bis. ñu ne ko loolu nag mënul nekk, mënoo jot say doom ci mbugal mi. mu ne wa saaxibatihi, ma teg ci sama jabar ji ma àndaloon ci àdduna nekk ak moom, mu mooy wettili ma koy wettili, teg naa ci samay jabar. kon joxe nay doomam, ñu lànk ne ko doyul, mu ne ma teg ci samay jabar. wa saaxibatihi, ñu ne ko doyul, mu ne wa axiihi, ma teg ci sama frère. lépp lu ma am ci frère jox naa leen ko pour mën a tabaarakallahu, pour mën a mucc. waaw sa frère bi nga xam ne kaana zahiran lahu wa muinan, sa frère ba la doon dimbali, nekkoon sa ndëgër laay, taxoon kenn yabu la ci pénc mi. waaw tey nee nga danga koy joxe caution pour mën a mucc. dégg nga de, ñu ne ko déedéet, li nga joxe doyul. mu ne wa fasilatihi, dégg nga de, ak dégg nga wëy juram ya, mooy fasila. wa fasilatihi, ak wëy juram ya, xam nga tudd na doom. doom mooy al mafsuula, nga xam ne dafa jóge ci yow. al fasilatu nag mooy ki nga jóge ci moom. wa fasilatihi, wa huwa fi l asli al qitaatu al mafsuula min al jasad, wa tutlaqu ala al abaai al aqrabin. waaw al fasila dañu koy joyal ci sa baay yi la gën a jege, sa baay bi la jur, waaw, ak sa maam, ak ñi bokk ak sa baay ñëpp nga joxe leen. wa fasilatihi, sa baay ak képp ku mu bokkal, nga ne yàlla joxe naa samay doom, ñu ne doyul. nga ne joxe naa sama jabar, ñu ne doyul. nga ne joxe naa samay frère, ñu ne doyul. nga ne joxe naa sama baay ak lu mu bokkal, joxe naa sax samay maam yi jur sama baay, mooy fasilatihi. waaw wala wa fasilatihi, joxe naa sama néeg ndey ak sama néeg baay yépp joxe naa leen. waaw sama néeg ndey ak sama néeg baay ñooy fasila, mooy ñi la meññ ci geño ak meen. waaw allati, nee na sa néeg ndey ak sa néeg baay boobu nga xam ni tu wiihi, nee na ñoo koy tapp saa bu jaaxle. tu wiihi, ñoo koy soutenir, di ko dimbali saa bu jaaxle. ñooña sax nee na da leen di joxe ñoom ñu dugg safara pour moom mu mucc. égoïsme daal di taxaw. waaye yàlla waxul nag al mu'minu de, al mujrimu la wax. kon ka saay-saayoon ci àdduna bu ñëwee àllaaxira day gën a saay-saay, ndax dayo crime mooy dugal safara koo xam ne defu la dara, waaye pour bëgg a mucc rek tax na nga ne yàlla dugal ko te man ma mucc. loolu mooy dayoog mbon. yawaddul mujrimu law yaftati min adabi yawma izin bi bani. te ña la gën a jege doonoon sa soppe,
doonoon sa ndëgër laay ci àdduna ñoom ngay njëkk a jiital, say doom, sa soxna, sa frère, dégg nga, ak sa néeg ndey ak sa néeg baay, ñoom ñooy fasila. waaw fasilati lati tuwihi. moo tax mu ne wal muraadu bil fasilati fi hadihi al aaya hiya al abaau al aqrabuun wal ashiratul, dégg nga, wal ashira, nee na mooy baay yi nga xam ne jege nañ la, waaw ci géño ak meen. waaw maanaam tey jii su fekkee ne xam nga léeg-léeg métissage day daal di am, nga nekk tukulóor, dégg nga, jël jabar ci séeréer, doom ji nga jur moom bu fekkee ne dafa nekkub saay-saay ëllëg danaan sama baay képp kuy tukulóor ak ñamu bokkal ñépp neen dugg safara, sama ndey mi nga xam ne séeréer la ñamu bokkal ñépp neen dugg safara. wa fasilatihi allati tuwihi. ñu ne ko loolu ba tey doyul. waaw xam nga tuwihi mooy awa ila kada in damma ilayhi. maanaam loo xam ne tey boo jaaxlee fa nga daw jëm, ña nga xam ne foo boo jaaxlee fa nga daw jëm. moo tax alquran wax ne awa ilayhi axaahu ay dammahu ila nafsihi. kon fa maana tuwihi yadumuhu ilayha fi nasabi mooy maanaam ña nga xam ne ñoo la tàpp ci askan boole la ci seen bopp. inda shadaidi, bu tartar amee say mbokk mën a jóg jàppale la, nga wéeru ci ñoom, ñooñu ñooy sa fasila. ñoo ñëpp nga sañ a taxaw ne nen dugg safara, yow nga dugg aljanna, wala boog nga mucc rek. yàlla ne déedéet, nga ne waman fil ard, yàlla léegi faf naa ko nag léegi joyal. képp ku doon dund ci kaw suuf ba nga bindee aadama ba buftu ba di wal, ñoom ñëpp dugal leen safara, man ma dugg aljanna. waman fil ard, ak képp ku mas a nekk ci kaw suuf, jamian, ñoom ñëpp jote naa leen sama ruux. summa yunjihi topp mu musal ko moom yàlla ca mbugal ma. wala summa yunjihi topp daal di koy musal, dégg nga lu koy musal, al iftidaau. foog na ne maanaam caution boobu muy joxe dana ko mën a musal bu ko joxee. waaw xam nga lu mu la bëgg a wax, dama la bëgg a wax ne la yawaddu dana ngéeju al mujrimu saay-saay, al mujrimu criminel ba, al mujrimu yéeféer bu bon ba, law yaftadi, ci bu mënoon a joxe. waaw an yaftadi, ci bu mënoon a joxe, mënoon a jote, bi bani ci ay doomam, wa saaxibatihi ak jabaram, wa axiihi ak frère am, wa fasilatihi ak giiram ga, allati giir ga nga xam ne tuwihi ñoo koy tab, dégg nga, di ko dimbali ci bépp musiba bu mënoon a wàcc ci kawam ci àdduna. wa man fil ardi, ak képp ku nekk ci kaw suuf, jamian, ñoom ñépp, dégg nga, mu jote leen min adaabi yawmi izin, ci mbugalu bis boobule. summa yunjihi, topp daal di koy musal moom jot googule. summa yunjihi hada al iftida. loolu di dana ko ngéeju, loolu di dana ko xalaat, ba sax dana ko wax, ba sax dana ko proposer malaaka yi. waaye ci ndigalu yàlla malaaka yi ne kalla, déedéet mukk, innaha, mbugal ma kay, ladda, safaraw jahannama buy jër-jëri rek la mën a nekk tey.
yow daal dara mënu laa musal ci safaraw jahannama. moo tax ladda melokaan la ci safaraw jahannama, mooy tàkk-tàkk bu amul safara, bu amul saxaar, mooy ladda. waaw warsh nag jàng ladde, kalla innaha ladde. kalla kalimatu radaa la, yàlla nee na jàjjul yow saay-saay bi le, mukk duñu la nangul sa caution bi, mukk duñ la ko nangul de. waaw sa njot gii nga bëgg duñ la ko nangul. innaha mbugal mi kay ladde, waaw safaraw jahannama lay doon, mu di takk-takk bu rafet boo xam ne dara raxu ko ci saxaar, dafa yanj mën a lakk ba sax nazaatun ñori waa kon la li shawa ñeel kàngum bopp. xam nga boo dee feeskat der yépp ba ca gën a dëgër mooy kàngum bopp, waaye yàlla nee na du ma ca yem. nee na safara wa dana ñori sa kàngum bopp, ñori waale dégg nga sa deri loxo ya, dégg nga ñori waale dégg nga sa deri tànk ya. waaw atraafal yadayni wa rijlayni, lépp lu ko waral moo di bopp bi ca la xel mi nekk, nga waroon ca nangul yàlla, nanguloo ko. waaw ca la nopp ya nekk, nga waroon caa déggal yàlla, déggaloo ko. aha ca la bët ya nekk, nga waroon caa xool waaru, ca la kaddu ya nekk muy làmmiñ wa, nga waroon caa wax laa ilaha illa allah, defuloo ko. moo tax sa kaangum bopp la ñuy njëkk a ñori. bu dee loxo yaag tànk ya ca nga daan dox, lépp loo mën a yàqal yàlla nga yàqal ko ko. koo mën a lor yaa ngi koy lor ci sa loxo ak ci say tànk. moo tax nazaatun li shawa, ñori waa kon la deru bopp yaag dégg nga tànk yaag loxo ya. moom safara soosu tad'u dafay woo man képp koo xam ne adbara du mooyu woon na yàlla bañ koo gëm ci kaw suuf, wa tawalla mu dëjjeerlu ci kéeféer. safara dana la woo ci sa tur. ñii ne safara ci boppam mooy wax, ñii ne déedéet zabaniya yi ñooy wax, malaaka yi yor safara yi ñooy wax di tudd turu ña weddi woon yàlla ci kaw suuf. kenn ku ne daañu tudd sa tur, ne la àjjana du sa kër, safaraay sa kër. tad'u dafay woo moom safara man adbara wa tawalla. ñu ne safara ci boppam mooy wax, ndax bu yàlla waxloo tànk, waxloo loxo, nee na mën a waxloo nag lu ko sopp. tad'u mooy woote moom safara man képp koo xam ne adbara du mooy woon na yàlla, waaw fii ci kaw suuf bañ koo gëm. wa tawalla mu dëjjeerlu ci kéeféer, lànk, comme na ko Nadr ibnul Xaaris defee, lànk ne moom donte Seydina Muhammad tan ci dëgg, nee na yàlla taw ci moom ay xeer moo ko gënal mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku adbara wa tawalla. waaw ñu ne bu boobaa nag moom safara dafay seppi yéeféer yooyule ci biir jullit ñi ni ganaar di cofee pepp ci kaw suuf. moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne takaadu tamayyadu min al ghayd. waaw nee na safara dana xaw a xottiku ndax mer. su boobaa nag borom bi nee na tad'u man adbara wa tawalla, safara dana am ñu muy woo ci seeni tur. ña muy wooy mooy ña nga xamante ni dañoo dummóoyu woon dëgg, fetteerlu bañ a topp yàlla. waaw adbara an ilxaqi wa maarifatihi wa tawalla ay arada an il imaani wa taati. ña nga xam ne dañoo déjjeerlu dummóoyu ngëm yàlla ak topp yàlla. nee na bu boobaa nag safara moo leen di woo ci seeni tur. ka annaha tad'uuhum fa tuxdirahum
da leen di woo dégg nga di leen teewal taqulu lahum dana leen wax moom safara naan leen ilayya ilayya yaa kaafiru yow yéeféer bii maay sa daluwaay maay sa dëkkuwaay wa yaa munaafiqu yow naafiq bële fii ngay dëkk si ci man sa këri ngi ci man ngay nekkal wa yaa zindiqu yow zindiq bu bon bële dégg nga bokkoon ci ay lobi yu bon fii nga jëm si ci man fa inni mustaqirruka man maay sa dëkkuwaay tad'u alkafirina walmunafiqina bi lafdin fasix dafay woo yéeféer yi ak naafiq yi ci làmmiñ wu leer bi asmaihim dafay tudd seeni tur summa taltaqituhum ka iltiqaati tayri alhabba daf leen di cof di leen for comme ni picc di fore pepp wala comme ni ganaar di fore pepp noonu la leen di jeexee ci biir jullit ñi ba ñu jeex tàkk waaw dafay tànn mbooloo mu bari teg fële nit ñi waa safara leen malaaka yi jël sànni ci biir yàlla ne kullama ulqiya fiha fawjun buñ leen sànnee nag ci biir safara lakk ga metti nag malaaka yi di leen laaj waaw naan leen alam yatikum nadir xanaa amuleen woon ustaas bu leen daan waar xaalu bala ñu ne aha kay amoon nañ ko de waaye nag daawuñu leen déggal fa kadabna wa qulna ma nazala allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir ñoo war woon rek kon safara noonu la leen di fore comme ni ganaar di fore pepp ci biir mbooloo mi di leen dugal ci biiram naan leen yéen amu leen benn dëkkuwaay lu dul ci man waaw muy noonu tad'u man adbara wa tawalla nee na wa jamaa mu yittewoo woon ci àdduna dajale alal xir ca lool ak bëgg àdduna jamaa al maala xirsan wa xubban liddunya nekk ci àdduna sa yitte nekkul lu dul wut alal sa yitte nekkul lu dul xir ci àdduna fa awaa nee na mu rënk alalam ja ci banque wala ci ay coffre-fort yoo xam ne ci la denc alalam ja fa awaa wala alal ja di nag wala ki bay dig jur dégg nga muy sàmm rek tabarakallahu du ca génne azaka du ca saraxe du ca jokk mbokkam du ca dimbali miskin ak faqir waaw moo xam ka ami tool la tool ya nangu moo xam ka ami jur la jur ga barkeel moo xam ka am alal la mu di xaalis def ci coffre-fort wala ci banque waaw wa jamaa mu dajale alalam jooja daal fa awaa nee na mu daal di koy tëj ci ay dégg nga dencukaay yoo xam ne tabarakallahu génnewu ca azaka dimbaliwu ca kenn waaw nee na ñi ëllëg safara wi la ñuy dugg muy jahannama wala muy ladva kon ku yàlla fegal nay ba nga mën a génne azaka ku yàlla fegal nay ba nga mën di saraxe ku yàlla fegal nay ba nga mën di dimbali say mbokk ak say dëkkandoog say wëllëre wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun lu ko mooy rek day dugg wa jamaa fa awaa wa jamaa mu dajale alal ja fa awaa mu rënku ko ci ay dencukaay lànk dégg nga de moo tax bu la yàlla joxe alal jaamu ci yàlla waaw moo gën muy doon wërsëg bu dee wërsëg moom da ngay dee bàyyi ko fi day wërsëg ya waaye du dugg ci sa biir bàmmeel waaye loo ci saraxe wala nga génne ci azaka wala nga dox ca mbokk wala nga dimbali ca borom aajo dafay daal di nekk tiyaaba ci sa biir bàmmeel yàlla ne innal insaana wér na ni ki doomu aadama al gi dégg nga istigraul jins la dafa làmbaale mboolem doomu aadama yi waaw
innal insaana wér na li lépp lu di doomu aadama rek xuliqa mooñeef na ko haluwaan ci gaaw a jaaxle. nee na doomu aadama yépp a gaaw a jaaxle, bu ñu feebaree jaaxle, bu ñu ñàkkee jaaxle. innal insaana xuliqa haluwaa. ñu ne loolu nag yonent yeeg tabaarakallahu awliyaa yeeg ñépp a ci yem, gaaw a jaaxle daal nee na lu yàlla mooñ la ci doomu aadama. moo tax gis nga yàlla yonent yàlla Muusa li muy am fit yépp yàlla yónni ko, nee na bi mu jàkkaarloog Firaaw na jaaxle na, moo tax yàlla ne ko laa taxaf. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne ko xam naa ne sax sa dënn ngi xat ci li la nit ñi di wax, li la yéeféeri màkka yi di wax. léeg-léeg yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul tiit bul jaaxle. Seydina Abubakar li muy rëy rëy maqaama yàlla nee na iz huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana. ak Abubakar fa mu tolloon ci maqaama. kon nit daal gaaw na jaaxle. innal insaana xuliqa haluwaa. iza massahu bu fekkee nee na laal na ko acharru ay, iza asaabahu bu fekkee jot na ko rek nga ci bëgg a wax acharru. iza massahu yaani iza asaabahu bu fekkee jot na ko acharru ay mu di ñàkk wala feebar ak yu niroog ñoom, nee na jazuan, nee na dafay jéggi dayoo ci tiislu ak naqarlu. aljazau mooy diddu sabr, nee na du muñ. dégg nga kon doomu aadama ku bëri problème la ci bu ñàkkee, ku ciy gaaw a jaaxle la, bu feebaree ku ciy gaaw a jaaxle la. wa iza massahu bu fekkee laal na ko nag, dégg nga alxayru, nee na taraanga, bu fekkee jox naa ko. iza massahu bu fekkee dégg nga dikkal na ko alxayru taraanga. iza massahu bu fekkee dikkal na ko alxayru wér-gi yaram ak aafiya, dara mettiwul ci yaramam, am na jàmm, amul benn stress. alal ji bari na, nee na manuan, nee na au lieu que mu partager li ma ko jox, waaye déedéet, su ma ko joxee taraanga au lieu que mu partager ko, génne ci azaka muy xaqu miskin yi ak fuqara yi, saraxe ci, dimbali ci ay mbokkam. waaw du ko def de. manuan maanaam kuy nay ci partager loolu ma ko jox lay nekk. moo tax nit bañ a joxe moom la ko yàlla binde, kon nag day góorgóorlu pour joxe. waaw moo tax bañ a joxe téye li la yàlla jox mooy nature ci nit ki. waaw joxe nag dañ la ciy yar. nga bokk ak nit ki ndey ak baay, tabe lool moom mu nay lool. waaw tabarakallahu. lu tax bu yàlla ne manuan muy terewaa konu taraanga bañ koo partager, lu tax li jahlihi bil qismati, ngir réere yool bi nekk ci joxe, wa thawaabil fadli. dégg nga mu ngoog. kon inna al insana xuliqa halua iza massahu alxayru iza massahu alcharru jazua wa iza massahu alxayru manua.
waaw kon tabarakallahu mën nañu tegandi foofu suñu baaraam incha allahu su ko defee suñu ñëwaatee rek mën a yeggali li des ci saar bi incha allahu aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh